yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes nesi gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital Siteu nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. te di perte nga xool ay defetu Modou Lo lan moo tax Modou Lo di perte léegi nga xool sañ-sañu Modou Lo lan nga xool sañ-sañu Siteu lan la Siteu mbëru défensif la waaye du mbëru attaque mais nag Siteu dina attaqué kay moo ëpp lu muy attaqué défense lay gën a bëree maanaam teg maanaam da ngay teg ñu bëtt ko def li muy def boo ko xoolee digganteem ak Pape Mor Lo nga xool ko digganteem ak Zos 3 nga xool ko digganteem ak Zarko nga xoolaat ko diggante moom guy gi sax da ngay gis façon bi mu réagir dañ ko bàyyi bu jàll diggante ak Sa Thiès moom dañ koo mën bu ko doole gën koo ëpp sañ loolu la mais dama neex na la mais Armé maa ngi sama beneen compte bi man la général yaa ngi dégg li coach su Bakary booy li coach su Bakary di wax bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax yaa ngi dégg dama koy dégg ndax aussi non taxaw rek aussi ñaari mbër lañ yoo xamante ne bokkuñu bëre Siteu défensif la ëpp lu muy bëre waaw ndax moom njolloot boo xamante ne moom daa am relance te buy bëre chaque jour boobu baa ngi ci suuf saa bu boobu génnee day am problème mu bëre yaa ngi may dégg kon ñoom ñaar bokkuñu bëre kee nag moom saa buy bëre moom bu sigee day gën a nekk en l'aise Siteu bu sëggee di bëre ci lay gën a nekk en l'aise non bu sëggee day jël hypercule Modou Lo boobu moom du baax ci moom. voilà foofu la wax di nekk nag. hypercule la fooree xeexam yëpp hypercule la. moo tax nag làmb la boo xamante ne mën nañoo yaakaar ni làmb ju yomb la mu ñëw doon làmb ju metti. jàmbaar fii général dana la wax benn affaire sax Siteu bu fekkee boxam baax na. Modou Lo du doy distance la koy téye distance moo ko ëpp tër foofu. bu dee Siteu xam na luy boxam bu baax distance boo ko tënee distance Modou Lo du ko laal. danaa la waxaat wax naa leen ba tàyyi Boy Niang box bi mu am type 1 la c'est que yéen foog ngeen comprendre. type 1 nee naa leen Boy Niang moo dàq box ci làmb bi benn million parce que box la def box lay def mais box bi muy def dafa am lu ñuy wooye type 1 box yi ñu ngi ci type 6 maintenant waaw di type 1 mooy basique bi maanaam mooy boo ma dee dóor ma reculer retrait la bu ma la retiré maintenant est-ce que mën ngaa gis Boy Niang bu boole ñaari loxo yi xeex boole ko bëre amul. non. moo tax ma ne loolu type 1 la léegi yeggugu type 3 bi nga xam ne. allo. Seydou. waaw. ok waaw. boy li leen coach di wax. waaw. mais Siteu moo nanguwul entraîné Siteu ba muy nekkee ci làmb tey mënul sax yokk benn 20 kilos bu mag moo nangul ba sérieux lekk bu baax di tëdd nelaw di entraîné comme ay moromam ni ñu koy defee man gis naa fi mbër yoo xam ne nii laalaguñ sax 3 millions te booy lu nekk lañu toll su ma gisee ay ñoom wës jàmbaar rek ay ñoom général yi ñu toll Siteu toog ay millions bu toll
mais bàyyi nga naan ma yax yow man naan ci ngalax bi ngi ba yax ngalax biir bi Sénégal baaxul nga koy wax yax mais nii ngalax yax bi biir baax na de Sénégal nga koy jël wax mais kii man si jox la la ñu may masse laaj gars ñi dinañ yeew ñu dugal ko ci frigo bi mais yax bi baax na waaw kay léegi parce ñu que génn surtout 5 bi heures ñëw jot ci na làmb ak lii jàmbaar waaw am na Cheikh bu Fall changement ñu bu jaawale baax yax ak masse musculaire c'est deux choses différentes yax muscle day màgg di changer waxal xam-xam jàpp ci bu wax yax bi di ko wutal bunt amul yax bi non yax bi sax baax na parce que Siteu bi muy ñëw tollul woon nii am na développement ci yax diggante bi kon non yax dama baax bëgg na a xamal sax na ko foofu masse musculaire day màgg amul yax beeg yàq-yàq masse musculaire mooy looy liggéey di ko jox muy lekk looloy masse xam ngeen rapport boobu noonu la film wuy ma xam ngeen la film rapport français boobu noonu xiiboon la woon kooku da nga naan buy dox day la film léegi yéen a ngi koy xool ni mu toll pour wax la ni maanaam liggéey moom képp kuy sportif pare pour liggéey li nga bëgg ci boo ko gëmee mën nga koo am ci kaw nga nangoo liggéey bien sûr ndax sport aussi tamit sport amul tricher sport loo ko jox moom la lay delloo Siteu daal mbëru Baay Faal la comprendre nga Baay Faal la waaw entraîné tuuti ñëw na mooy bëre man baakar mooy tala safar loolu la Siteu bu doonee sportif ne sportif la entraîné barki yaa rasulillahi mbër du ko gaaw daal nañu wax dëgg xale la li ngay gone teg ci yàlla teel a defal jàmm doo dem nga entraîné ji lekk bu baax amul leneen yow xaaral ma wax la li gën a garaaw waxuma la ñoom général. gis nga fu maa ngi def 1m97. 1m97. général morphologie ak morphologie Siteu bokkul. Siteu kaw gi moo def nii. kaw googu noonu nag pour mu duy ko faw mu ñemee entraîner faw mu ñemee plus entraînement que général nii faw mu xam loolu. dama ne la man mënumaa gëm nga toog ci ay millions te amoo coach bu la defal programme d'entraînement boo xam ne nii sa masse musculaire day yokk sa rapidité yokk sa intensité yokk Siteu lu tax daanu Lac de Guiers manque de rapidité ak manque de masse kese bu la ci kenn nax. dëgg la de. ñaar yooyu la te ba nga koy wax ñuy xaru nee bi non booy bii nga pourtant dëgg laa leen wax de. Siteu moom xam naa bu taxawee xool da nga gis Siteu ci biir nit ñi gis supporter yi Siteu poulet affaire bi jaaxal ma trop. may wër Siteu ci biir ñu ne ma mooy borom kagul bi ma ne d'accord ay gens comprendre non mbër est-ce que gis ngeen lutteur olympique est-ce que yéen a ngi seetaan lutte olympique Côte Bakary nag yow Côte Bakary xam nga yaa ngi daan dañ lay liggéey waaye lii tax nag ñu lay gën a liggéey ba xamal leen sport Sénégal non moom ay analyse am daa grave. foofu laay wax ak yow mais après gars yi dañ koy critiquer ñun waa taxawal pardon non taxawal ma expliquer leen ma ne comme ñun Sénégal ni ñuy dundee sport dafa am ñoo xamante ne ñoom général rek la ñuy topp beneen mbër ñoru leen am ñoo xam ne armée rek la ñuy topp beneen mbër ñoru leen am ñoo xam ne nag Siteu kase la ñuy topp beneen mbër ñoru leen comme tey kii bu jugee wax ci man dañ naan lan moo tax mu wax ci diw lii attaqué la direct duñu xool ndax kii li muy wax njëriñ a ngi ci wala duñu xool ndax kii li muy wax changement la ci bëgg wala kii li muy wax da cee bëgg kii gis ci boppam yow kalaaf la fait que nga wax ci yow kalaaf bi man maa la njëkk clash motivation yi nii maa la njëkk clash général daa gaañu ma ne d'accord général mën naa gaañu promoteur bi woo na ko classe ok mais général na wax ne moom première kii bi du ko joué première classe bi organisé bi xoolal ñaata mois la général na dem miser wu ci boppam léegi buñ koy tànnal ci poule bi général na xool ki nga xam ne nii tey même bu entraîné benn 2 mois 3 mois kii lay méngool général laaj ko te dañ la koy jox te bu loolu dama cee wax ak makan meng boo bëggee dégg-dégg téléphone nii carrément laajal lutte motivation dama ko wax carrément ne ko pourtant mbër mi mën nga koo tëggal combat mu am blessure d'accord mais blessure bi 1 an 1 mois 2 mois 3 mois mën nga di entraîner façon entraînement bi ngay xam nga entraînement nit ñi bëri dañoo yaakaar foo nga jóg di dem
mais est-ce que xam nga ne lii may mbër mu daan dëgg-dëgg du din xam nga. ñun de buñ demul din moom day mel demuñu fenn. G da ngaa ñëw ci mbapat bi loo fa def gaañoo ñaata combat nga bëri ci mbapat bi wax ma. fii bëri na. ñaata combat la G sëgg ci mbapat boobu. 4 combats. jóge ci blessure 4 combat nga tegale ci benn takkusaan. waaw. G bàyyi ma waa yow it nag mooy yow da pareegu ma yow xaaral ma jàpp la sax pareegu ma ci yow dañ jàll ci kenn. après dama la mere. Général Malika bëri fils de balle daan ko ma ne qu'importe lu mën a xew c'est normal parce que booy bi dañ koo sot de base loolu laa njëkk a wax ne lii sot la que ça soit communicateur traditionnel ak ñi ci topp ñëpp bëggoon nañ G daanu parce que G am na nu mu taxawee ci làmb noonu lay demee daa am nooy taxawee du neex nit ñi ñu bëgg laa pëtëxal loolu jàll mais G waroon a jëlaat mentalement liggéeyaat ci boppam xool xam ne moom bu taxawee bu simmeeku ñii simmeeku ñu taxaw gars yi ëpp ñu ko benn dàq ñu ko bëre ñaar booy bi fooyee na mbappat ñett le général dëxuñu benn 1 an bu ko neexee kenn du ko gis fenn nekk bopp mais boo ñëwaatee jàppal mbër moo jàpp mu ne avant nga koy daan da nga koy saaga moom tooy daan génn leen ci seen zone de confort dafa am ñoo général bu wër na yàlla laa la wax na leen gis ngeen c'est que des fois gars yi côté bi ñu leen di cadré du côté wu ay ñoo bàyyi fa la ñu yàlla non yëfi ceddoo ngeen di def yëfi ceddoo amul yàlla amul yooyu dara bu tàkkusaanu ceddo la boo paree julli ñaar rakk la yàlla jéggal suñu borom jéggal la sa diggante suñu borom la kese bu lu ci kenn nax kalaaf bi dañ koy waroon a bokk guy gi mais gars yi noo gisee guy gi dafa yabaat gis moom la am na mbëri yu bëri yoo xam ne nii tey waruñu woon a bëri après waaye bàyyi ma waay soo waay ay bu ma ko dóoree ci put déjà sport on duñ dóor ci put léegi yaa ngi jàngal booyu ndaw yi nan la ñuy dóoree ci put dóor put nit mu dee ñu ne guy gi moo fi wax dóor ci put gis nga yooyu yëpp boo doonee champion di laal ay millions dafa am nooy waxee dafa am nooy toogee dafa am nooy jàllalee affaire yi mais billaay ni mu waxee bu ko ñëwee bëri Ada Fass defal ko bagage Ada nag moom booy boobu tamit daa amul jom daa ñàkk jom trop ba coach moom fépp lay làmb moom coach moom fépp lay wax bakary daa sadik de waaw parce que xam nga làmb ji dafa bëri ay personnage yu nekk ci làmb ji yii yu garaaw sax maanaam yoo xam ne tey maanaam coach mbëri yi ñu si mental de faire donc combattant dañu leen compter bëriw ñu si nekk sportif ñi xam sport sax ngay wax ñi xam sport dëgg xam nga affaire bi xam sport ñoom na am li nga ko tuddee mooy da nga bëri da nga am ndam te pourtant làmb sport boo xam ne nii nit ki balaa ngaa bëree war nga mën apte maanaam si ñu lay gis say entraînement apte nga pare maanaam sur tous les plans yoo xam ne kii kat mentalement il est prêt physiquement il est prêt il est capable na def combat Serigne Ndiaye barki salaatu alal nabi laa la wax am na mbër yu bëri bu ma doon président au CNG di gérer wàllum santé bi gis nga côté mental am na mbër yu bëri dañuy teg seen ngëm dootuñu bëreeti non dama lay wax rek logique bi laa lay wax dafa am ñoo xam ne maanaam ñi ngi màgg ñi ngi leen di yaraale dof ci seen biir bopp ak waye day ñu koy continuer noonu ba pare ñu leen di tuur xaalis c'est pas logique bi dañ lay yóbbu diagnostiqué la ne la yow t'es pas normal fekk am na yu bëri yoo xam ne dañ koy ci làmb ji gars yi loolu du leen saf duñ ci wax waaye cey boo ne mbër mii non lii tey nga dee doo ko defal mais coach Bakary da ngaa souligné lu am solo léegi loolu fët bi nga yaakaar ci mbër yi la xëy na nguur bi ci mbër yi la bu ci mbër yi de ci yorinu nguur bu bon la non ndax boo xamee ni lii facteur développement la ay ndaw a ci nekk ay centaine de personnes yow yaa ko war a valoriser mais ñoom loolu amalu leen intérêt xam nga lan moo leen amal intérêt CNG na fa xaalis di dugg ñuy dagg mbër mi yow mbër mi nga xam ne da nga ko war a comme yow yaa ngi xalaat ne ay sponsor ak leneen ñoom nag li nga jot a amagas néew la ñuy daggee waaw léegi dund fi sport dafa métti armée loolu du nguur naa la expliquer sport boo déggee ñu koy wax structure de base bi moom mooy
fi nga juddoo fi nga yaroo nan ngay màgge foofu dafay laaj discipline boobu noonu du Kumba Njaay ak Fatou Njaay ak Ibrahima Njaay ñoo la koy indi loolu ci yow lay nekk déjà dafa am loo xam ne ni yaa koy inculquer sa bopp yaa way xam sa valeur bopp de base léegi nit ñi ngay àndal ñu war laa topp ci sport n'a rien à voir ak say xaritu démb yi nga juddoo loolu lay walaay taalaay kenn ku nekk dafa am lu la indi tey Serigne Ndiaye manager am lu ko indi mooy manager ko liggéey moom mooy démarché wu xool nu muy def ba lijjanti ay combat am benn nga noonu ñaareel bi ki nga xam ne nii moom mooy le second manager kooku moom moo war a mën a dem doxi li nga xam ne nii moom mooy sponsoru Serigne Ndiaye ki nga xam ne ni tey mooy gérer nu ñu ko waxee supporters yi moom mooy dem wax ak supporters yi xool nu muy tegee supporters yi affaire yi mat même bu doon Serigne Ndiaye ma ngay nelawee sax beneen dëkk on s'en fout dafa am loo xam ne structure de base la boo xam ne ni tey mbër mi moo koy amal moom la ñuy wax staff 1 mu am staff 2 am staff 3 staff 3 bi nag moom mooy boo am mbedd mi mooy booy yi waaw suñu booy la ñoo bokk kon ñu ñuy staff 3 bi ñooy taxaw ne ay bu ko jàppee da koy lekk mais bu dee staff professionnel dëgg looloo manque ci làmb looloo tax du question nguur de ñun suñ bopp la parce que démb laa fi gis ni ñu ko waxee booy jóob ak kii seen communication gisoon fi Talfa ak keneen ki laajal lutte motivation la laay wax mais booy lii baaxul ci yéen ça c'est pas fait pour le sport yàgg dañuy daje dóorante kurpañ jarul ñu ciy dugal bi nga xam ne nii tey dañoo war a sañ ñëw dagg bii seetaan ils ont rien à voir chacun na xaar ku daan nga glorifier sa quartier waay après ça bu jeexee booy bu ñu koy dem liggéey yaa rien d'autre amut leneen léegi da ngay dégg naa fekke naal mooy neexal làmb neexal làmb kay ñaari mbëri yi la ci biir géew dañu waxante dëgg man de pour man état moo war a def démarche boobu pour ñu mën a sponsoriser maanaam budul sax promoteur yi wala dara maanaam comme mbër yi ngay expliquer nii wala dara mais tey benn mbër comme benn armée nekk fii bëri na mbooloo ànd naag nan la mën a demee li ngay wax nit ku nekk ak lim la ëppalee rek loolu est-ce que dina yomb tey. armée yow ndax ñi ñu fi jiitu ñi ñu ëpp daraja ñi ñu ëpp mbooloo mënuñu am loolu yow léegi nga bëgg a ñëw bëgg ko lijjanti. loolu dina jafe armée yow bi ma xoolee sa carrière yow dama laa seetaan xool la. xaaral mu lit ma ñëw dama lay bëgg expliquer rek exemple bu baax baa ngi noonu armée ngi nii. armée tëlawul rek armée ragul. waaw. mais armée moom bu fekkee ne daa bëgg a bëri nekk au four et au moulin armée kan lay daan. nekk au four et au moulin koy daan. luy loolu foo armée foo sëriñ si foo armée jëm xool bii foo armée xool lamb ji armée foo mu gëstu xool waa kër gi armée foo mu xool xarit yi armée loolu kañ ngay am xel mu tranquille pour wax ne yow sa combat nii nga koy bëri nañu wax dëgg. waaw mais boo nekkul waa kër gi ñooy nekkal. moom la non dama lay bëgg a expliquer ne la gis nga fii nii tubaab bi naa la expliquer man jamono ji may xeex dëgg barki yaa rasulullahi sama téléphone du sonné. fàttali. ay concentré wu. lépp entouragement bi ñoo koy jël ñoom sax ñoo may yëgal lu xew ci biti te bu la leeree ne am na coow wala nangam duñ la ko wax pat la ñuy def di la seetaan dañ lay rayee ci tous les plans muy internet ak lépp dañ lay fël lépp luñ lay tegal moom mooy sa adversaire ay combat bi ñu jot a bëri ñu ne la lii mooy forum lii mooy faiblesse am yow lii mooy sa fort kon jarul ngay liggéey sa fort liggéeyal moom ci li nga xam ne nii moom mooy contre forum ba pare ci faiblesse am nga mën ko jël. foofu gars yi bàyyi seeni soor ñu koy teg ci nit ñi leen wër. nee nañ la da ngay maximiser le négatif pour mu mujjee doon positif dans la vie mais bu fekkee ne da ngay jël négatif bi bëgg koo rendre positif munu nekk ca àdduna du dox du mës a dox dënd bi day gën a metti day mës a metti est-ce que xam nga ne man boo ne ma mamalamine am na problème mu 20 000 du ma la gëm. mais coach Bakary gis nga affaire bi ki ci nekk rek mooy mën a xam li ci métti xam nga tey par exemple kaaw mamalamine moo wax la tey maanaam da ngay daan nit ñi teg ni yow yaa ngi am xaalis période boobu fekk yow yaa ngi xeex pour am tur benn nit ñi dañuy foog ni yaa ngi am xaalis yow foofu da ngay xeex pour am tur lépp lu am da moyen boo am da nga koy def si làmb ji léegi nit ñi da ngay boo tourné da ngay gis ñëpp nga daanu benn combat kase boole seeg ay combat yu yàgg tamit boole seeg yore ay malade
nga jeexal gisatoo kenn loolu dafa metti il faut day laaj ku ko mën a dellu si mentalement gis nga nag armée loolooy ñàkk staff bi may wax ba ma fiy taxaw lutte motivation mën na maa seede bi fi Mama Lamine di jël combat laa na ko bu mu ko jël ne yow Max Mergan yaa ngi jaay booy bi mentalement stable baleen ko bu mu bëri ji fii laa ko waxee mais des fois doo xam li tax nga koy jël xam nga lu tax dégg nga ci biir waxam nit ki il faut nga dégg ko tamit nee na dama doon woo yenn promoteur ñàkk fayda moom musul dal na ma woo yenn promoteur jox leen ma combat pour ma mën a am lu ma lijjanti ndax bañ naa ñaan gis nga il faut tamit ngeen nangul nit ki fam toll ndax tey rusa ñaan rusa sàcc ji rus romb ñu ni moo fi jël lii wala moo fi def lii li nga yaakaar rek muy sa doole nga mën a am léegi da lay xiirtal ba nga dugg ci lu nga xam ni yow sax gënul ci yow du sa yoon. grand armée lamb bu yàqu moo demee noonu. armée danaa la wax ñaari lii dama ko wax avant muy yegsi dama ne. Mama Lamine dañuy wax téléphone depuis au début ma ne ko maama lii du say combat. maama mentalement nekku bi depuis bi ñu annulé combat bi daa ne ko booy ci bàyyi combat bi yéen ñii demal nga gérer sa vie en attendant dafay am dama la expliqué ne la man mënumaa comprendre mbër mu ñu fay 5 millions mbër mi xëy na yoruma dërëm loolu moom man mënul dugg sama bopp quoi ndax nag Sénégal am na ñoo xam ne salaire la ñu am salaire yéen benn takkusaan bu ñu leen fay 12 millions boo ko xaymaa moom mooy année professeur biy jàngale université wala buy jàngale école juste pour wax la. waa léegi kër bakary gis nga bul jaawale benn 5 millions nga dégg 5 millions rek nga yaakaar mu ngi ci poosu mbër bi imaginel nel 5 rek ñëw na tey nga ni tak dugg si na nel kii bi nu mu tuddati manager bi day jël chantage am looloo gën a néew ci liy génn sëriñ bu la mës a ñaanal xam nga mbër yi dañoo bëgg sëriñ dèjà sama mbokk yi dañoo bëgg sëriñ nga am 15 sëriñ war fa jaabante lu tolloog 2 mois wala 3 mois yi ngay préparer combat bi sa essence ci la bokk sa lekk ci la bokk say gars yi la sës nga xam ne leer na la yoruñu dara yaa leen di gérer far force la gis nga loolu budget boobu yoru ko yàlla boo dem ba war a bëre nag combat bi ñu annulé ko nga jëmaat beneen date te Mama Lamine côté boobu maa moom dañ fa xaw a nuróole. waaw léegi armée dafa bëre combat bu metti yow déggoo ma de. dafa mel ni déggoo ma de. armée dama lay wax ne la man bakary son premier chèque $32,000 lañ ma jox xam la laa def dama jël chèque bi yónnee ko sama yaay na ko jëndal terrain yoru moon dara mais mu leer na ma bu ma xëyee danaa kër danaa lekk Canada laa lay wax de Canada xam nga mënoo dugg ci biir kër nit naa ko may ma ndox amul fi waaw amul ay bol dof ak yooyu yëpp amul fi yeggalee dama lay wax te yéen jàmm bi ngeen nekk yéen xamu leen ko sax léegi nekk oh là là xaaral ma ñëw rek xaaral ngeen am combat gars yi nii ministre bi jàpp ci fii loolu amu fi déjà je pour wax la ne la da ngeen di nekk ci benn confort boo xam ne souvent yéen a koy rendre négatif ba à un point ñëpp noonu lañ koy gisee mais dama lay expliquer ne la Mama Lamine yow muy keneen ak keneen képp ko xam ne yaa ngi takk ngemb bis boo laalee 5 millions dama nga dagg assurance pour say waajur parce que jël nañ âge yow sa jëm bopp da nga xam ne yaa ngi ci âge te am na loo yëg sa yaram keneen am na lu mu yëg sa yaram donc imaginer waajur wi ñu jur ne ci kër gi dagal ko assurance xam nga ne Sénégal santé bi baaxul yu bëri baaxul léegi 1 million yu mu fay dugal pour assurance boobu jaral na ma ko foofu laay waxee foofoo tax may wax. waaw yow jël 1 million kër si tey bu ma d'accord ak yow benn yoon yow viu Europe gis nga boo defee loolu dañ lay muxumaañe yow làmb ja yow sa xel du ci nekk sax dañ lay liggéey ba nga yàqu. mais yow da ngay dee balaa làmb jee jot. armée armée yow xalaat Sénégal ngay wax Sénégal. mais armée barki yàlla boo dof loolu tët bu yow loolu nga def noonu jël sa xaaj yónnee ko sa yaay boo ko defoon fii nga jël sa xaaj yëpp def ko man def naa ko sama benn combat mais damaa dem daanu ji te bu nekkee dañ ni jox sa yaay wala sonn sa yaay rek kon boobu laa waroon a gën a daan sama combat contre Thiat bi ma koy préparé sama yaay mu ngi tëdd feebar man seul maa ko entré hôpital Abass Ndao def na fa 2 mois avant moo gaañu presque fere li ma ci fere munu ma dernière semaine bi mu ciyee rek billahi 700 et quelques mille laa ci def bu ko xaas dañ koy delloo bu gaañoo ñu delloo lu ma jëndul te dafa gaañu mais xoolal combat boobu laa gën a ñàkk bu ma gën a metti fa laa commencé ñàkkee sax làmb laay wax fii
fii bàyyiwuñ weer ci benn fan ku ci yaakaar loolu naa ko maa ngi koy yëg ba Canada. doo comprendre lu bari mais armée sport yi bokkul de niveau yi bokkul waaw sport yi du benn quoi